Sénégal na ngeen abonné bitim réew na ngeen abonné KBN na sikkal abonné Daaru Maam Omar da liggéey
jëriñ la am lorut kenn xutboo ko yarhamut kem demut faneen di wut len ci kenn moo doy loo ku tarde woon sa nit ndaw gaawal ca bés Omar Ndaw lab dal la woon ba muy ndaw mag ñi ñu wax loolo kër yépp ñëw di ko laaj ci diina mbaa ci xar baax mu xamle yoon ya dul gaañ ñu xaw ca tey jàkkloo ku tarde woon ca nit ndaw gaawal ca bés Omar Ndaw lab dal la woon ba muy ndaw mag ñi ñu wax loolo ku dem ca moom dangay raam nandal la ilmu nuraan foo mënta dem ñu lay raa nga foog ne yaa warloo ku tarde woon ca nit ndaw gaawal ca bés Omar Ndaw lab dal la woon ba muy ndaw mag ñi ñu wax loolo ku dem ca moom dangay raam nandal la ilmu nuraan foo mënta dem ñu lay raa nga foog ne yaa warloo ku tarde woon ca nit ndaw gaawal ca bés Omar Ndaw lab dal la woon ba muy ndaw mag ñi ñu wax loolo sëriñ si yëpp ne hëskay jullit yi yëpp la hub tey ña fàddu woon su doon tey ñu ngëp ko tey farloo ku tarde woon ca nit ndaw gaawal ca bés Omar Ndaw lab dal la woon ba muy ndaw mag ñi ñu wax loolo nabbul na mër di bañ feeñ mayam yu rëy ya ñoo feeñ jikko na sell ak tey defer ca ay mbooloo bis mu ne keroog la fi gëj di kaatut fi mu ne tey xelam fa taxoon ci na fi ñëw fekkee xadratu jumaa bi fii mu ne jàkk ja ca la ko waroon a defee mu ne ci la ko daan defee mu ne gannaaw gi néegam la ko daan defee mu ne jàppoon na ma bëgg a tàmbali mu ne ko alaaj maa yi ñëw na mu ne ko kon na ñëw mu ne lim daan def ci xàddara mu ne waaye mu ngi leen di ndokkeel mu ne lii xéwal la boo xam ne yàlla moo ñu ko jox mu ne yàlla ci coobareem rek la joxe xéwal gi
mu ne moo ne dina ñëw seet leen mu ne ci kaw ni ñee toogee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bisu àjjuma bu commencé hadara boo waxee a'uuzu billahi min asheytaani rajim mu ne seytaane moom daw na nga ne bismillahi rahmaani rahim ba bi ngay jeexalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi toog ci jotaay bu du fi jóg fekk pare wuñ jotaay bi mu ne yéen yi ngeen di toog ak moom bët bu set wazifa mu ne su nekkee yaa ngi def hadara fi nga commencé ba bi ngay tëj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi toog bu dee wasifa la soo commencé ba ci jawartul kamal boo amee juróom-ñaari per ci jawartul kamal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana toog Aboubacar dina toog Seydina Omar dina toog Seydina Ousmane dina toog Seydina Ali dina toog Cheikh na Ahmed Tidiane dina toog mu ne ak yow mu ne ñun kenn ku ne ñi toog kenn ku ne kenn yow mi ngi toog ak yow soo ko gisee ak soo ko gisut mu ne su fekkee fa nga ko bëgg a xam mu ne làmbal ba xam ndax da nga dajam déet mu ne soo daju tim amal yëqiin ci sa xol bi ne yaa ngi toog ak ñoom mu ne jawharatul kamal kenn du ko jàng lu mat juróom-ñaari yoon te roobu Seydi wu joon sallallahu alayhi wa sallam teew mu ne dañ ko xamee noonu mu ne loolu nag fu mu ne xewal la mu ne looloo tax moom it mënta jékki te seet si wut mu ne bi mu jullee tàkkusaan la wax laay maayi ne ko bu hadara bi di tëj nga xooma yóbbu ma fa mu seet si niñ koy defee mu ne jotaay bi baax na mu ne kenn nag warta jékki ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ñemmi mu ne yow daal mi jékki fa ngay mel ni am picc lañ jël moo xam ne fañ ko jël teg ko ci sa kaw bopp bi mu nen si bëggula hit nen boobu rot te ñimi wula ko sax mu ne loolu ngay bañ doo lox doo yaanu mu ne yaanu sax mën ngay def ndax fañ ci wuute ndax ñii fañ ne fa nga boo koy siig def fa ngay yaanu ñii wax ne nii ngay def waaye lépp yow daal toogal rek te ànd ak dal xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom nga toogat koo xam ne toog nga ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war ngay xam li ngay def lan la war ngay xam wëlluur bi ngay def war nga koy xam mu ne ndax loolu wëlluur bu xem néew na xamul mu ne lii koo xam ne dund nga si ba dee ci mu ne buñ lay laaj ci sa bàmmeel mu ne duñ la laaj ci sa bàmmeel koo xam ne dund nga ci lii ba dee si kenn du la laaj ci sa bàmmeel duñ la laaj mu ne loolu nag jar na lu ne mu ne lii ku ci ne mu ne koo xam ne wax nañ la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi nii nga janoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëg ne Moustapha sallallahu alayhi wa sallam moo ne nii Aboubacar moo nekk nii Seydina Omar moo nekk nii Seydina Ousmane moo nekk nii Seydina Ali moo nekk nii Cheikh na Tidiane moo nekk nii mu ne yow daal man daa ko amul looy xemamati ci àdduna amut mu ne yàlla na yàlla defar suñu àdduna yàlla na yàlla defar suñu àllaaxira ëllëg yàlla nañ dund ci lile yàlla nañ dee ci lile yàlla nañ dekk ci lile barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne looloo ko tax a dikk
mu ne sant na ci yàlla mu ne ndax sabab ji moom la mu ne comme moom moo def sabab bi su dukkee ba yegg si file gis ñu fekk yi li ñuy def mu baax lool nu mu gën a xumbee mu ne hadara bokkul ak wazifa mu ne mbooloo yi ñaar la wala lu ko ëpp loolooy mbooloo bu fekkee kenn dafa toogee côté bële xam ku toog côté bii li ci ne mooy mu ne nañ toog fi ñee toog bu mu xat-xat bu mu xat lu mu xat-xat mu ne na ci juróom-ñaar mën a toogee ci comme benn wet waaw mu ne fañ koy gëm nag ne juróom-ñaar yi le wax na ne juróom-ñaar yi mu tudd fi le mu ne yow mi nga xam ne da ngay siigar Moustapha sallallahu alayhi wa sallam Seydina Aboubacar Seydina Aboubacar Seydina Omar Seydina Ousmane Seydina Ali ak Cheikhu Tidiane mu ne soo ko xoolee yëpp boo ko kante juróom-ñaar lay doon bu dee hadara la comme ni le muqaddam mi nga xam ne moo leen jox werdu wi ci jëlee ko ci Cheikh Tidiane mu ne Cheikh Tidiane dana teew du ñàkk teew mukk mu ne loolu la mat a ba xel la mu ne moom nag yaakaar yàlla yaakaar rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yaakaar baayam Cheikh Sidi El Hadji Omar Ndaw mu ne ñoom ñaar dong ñett yooyu dong yàlla rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak baayam mu ne kenn ku ne mu ne keneen ku ca bokk mu ne moom xamul keneen ñooñu la xam moom ci jëmmi boppam mu ne si fekkoon ca ba mu ko daan gis la mu ne dana ko wax dara waaye waxu dara waaye ñi nga xam ne ñoo koy wax dara te du moom mu ne ñoom ñu ngi koy wax rek mu ne moom du wax ne diw moo koy wax waaye ñu ngi koy wax nag ñu ngi koy wax dara de mu ne nuñ bokk ñun ñëpp wax alhamdulilahi rabbil alamin te da ñëw file ci jàkk ji mu ne fii néega bi yàlla la du bee ndéega benn mbindeef wa anna masajida lillahi fala tad'u ma allahi ahad duñ fi jaamu kenn nag ku dul yàlla mu ne mu ngi leen di guddeel nag waaye nag baax na mu ne ngeen di ko ñaanal moom itam yàlla yàggal ko fi lool te may ko jàmm jàmm daal bëgg na ko yàlla na ko yàlla may mu ne fan yi la yëpp ku ko gis da nga ko fakk te loolu yëpp mu ne coobare yàlla la soo déggee ni may waxee da nga xam ne ni may waxee ni le bakkan ya fatt la li koy fatt li ko sakk fi mu toog xaw naa yàgg mu ne booba tabaxu guñ jàkk gile daloo guñ ko fi mu toog benn rab mu ne rab yi xamul ko moo dal ci peggam mu felan ko mu ne xamul lu ko rab yi sànni mu dugg ci biir bakkanam sakk ko yëpp mu ne bët bu set dana pomp ñaari yoon ndax man cee nooy mu ne loolu yëpp nattu la rek nattu yooyu la nag bëgg na mu dëñ bàkkaat yi it ñu baal ko lépp li ci des nag mu ne dana ko wax waaye du léegi su fekkee mënu koy wax dana ko bind ci barab mu ne fii daal mu ne fii na nekk jàkk ay Cheikhu Tidiane
indi na fi koo xam ne xalifa la ci kër Cheikhu Tidiane lim bëggoon Abdul Mutalib mi gaañu bu yàggul bëggoon na ne su fi delsee mu indi ko bu file waaye Seydina Ali bu fi dikkee incha allah dana ko indi ba file bu fekkee ngoor la fi ñëw mu ne dana ko boole alaay maayi mu ñëw fi fekk na ngeen bu fekkee ngeen di wasifa mu bokk koo yéen mu ne loolu de bëgg na koy def incha allah bu ko fi yàlla bayee yàlla na la fi yàlla ba te may la jàmm mu ne jërë ngeen jëf xolam sedd na mu ne soo suñ ko tabaxoon ba mu baax te kenn du ci julli kenn du fi wasifa kenn du fi def hadara bon boobaa lu may jëriñ mu ne du estati de fii barabu jaamukaay yàlla la masjidu Quba moom la wax ne moom la ko tuddee mu ne sahaaba yi nga xam ne ñoo nekkoon ci Madina saawe yi nekkoon kon ci Madina masjidu Quba ci la bokk awwalu masjidin bunniya fil islam moom ci la bokk moom la njëkk bokk na ci njëkk masjid yi njëkk tabax ci islam mu ne kon nag dégg ngeen ko masjidu Quba waaw tàllal leen mu ne ñu jàng mu ne benn faatihatul kitaab mu ne bu ñuy jàng faatiha te fekk fa njëtt ak ñaan mu ne buñ baamu faatiha gi da ngay jàng faatiha benn yoon jàng ñaan gi ngay jàng mu ne su dee da ngay jàng faatiha boo xam ne sa bopp la nag su la neexee nga jàng lu la neex waaye sooy ñaan jàng faatiha na nekk benn yoon mu ne bu dee salaatul faati man ngay jàng lu la neex benn bi rek fidyatul la mu ne su fekkee jàng nga benn salaatul faati bu mat sëkk mu ne loolu jot la ci safara waaw mu ne boo demee ci muniyatul murid jàng nañ ko fa boo demee ci durutul xarida da nga ko fa fekk moom it mu ne benn salaatul faatee jot la ci safara mu ne loolu fi daaw la mu ne fu ne nii bu ñëpp toogoon ñu ne ñaanal niiw ñu ne jàng leen benn salaatul faatee mu ne ñëpp dañ wax li ñuy wax te fekk ne fi daaw la te mu ne loolu fi daaw bu ko xem amul kon ñu jàng ko ne benn faatee kitaab waaw mu ne ngeen ñaanal ko yàlla yaram wi woyof mu am jàmm maa ngi mu ne jàng faatiha ayatul kursiyu fallaxi ak naasi salaatul faatihi Sëriñ Omar lañu seete Basiiru Ndaw mi da baay tey góor ak jigéen ñu ngi màggal si yoonu Tijaan Basiiru Ndaw sunu seex bi sigil nga ndaw sunu yoon wi garaat yi xor yi nga